salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ñu ngi ko diggee woon rek ci weesu woon ñu xam ne leen loolu rek bu ñu ko tërjumee des na ci taxaw defaat ci ay njàngat waaye lii ñu jël nag tey di ci waxtaan day loo xam ne moom dafa jot sëkk ñu wax ci ndax mi ngi bëgg a yàq société bi te ñoom bu ñu yàqoo société bi yàqu muy suñu mbokk jigéen ñi te dafay mel ne ñoom saa set dañuy fàtte ne li leen yàlla bàyyeel ci ñun war a roy lakk jeexalu leen waaye dañ leen fi bàyyi dem di roy ñeneen moo waral tey suñu waxtaan ñu jëmee ko ci loolu mooy ñi nga xam ne ay royteef lañ ci diine ñu tudd leen wax ci ñoom si luñ mën a roy ci ñoom ci ay lenn ci ay bind ngir jigéen ñi nga xam ne dañuy jël ñeneen di leen def roykaay ñeem ci ñooñu warees ñuy dem ci ñeneen waaye islam moom ni ma ko baax a waxee rek suñu taw dafa xam ne jël leen saxaaba yi ñu doon seen bàyyi ci diine kon bu ñu waxtaan moom balaa ñu wax dara dañuy tàmbale ci lislaam bu ñu nee dañuy tàmbale ci lislaam nag mooy ay soxna yéen saa salaam ak soxna yi saxaaba yi ginnaaw ñun tamit gaa yu baax yi seeni waajur ndax yàlla dafa yónni yonent bi ngir mu ginni góor ak jigéen waaye ginni jigéen dafa gën a war sax ci ginni góor ndax jigéen bu baaxee société bi baax waaye bu yàqu société bi yàq te ñu gis nag bari di xew yoo xam ne moom yu ci bari rek ci jigéen ñi lañ koy tudd moo tax ñu indi waxtaan yi kon bu ñuy tànnaloo jigéen ñi royteef des na ko jiital ci soxna Xadija di amir di yaay jullit ñi Xadija soxna su la woon soo xam ne dafa nekkoon ku bari alal ginnaaw bi mu bëree alal amoon na borom kër faatu amoon nañ ak njaboot waaye daan dajale Madina Makka gone yu góor di leen jox am xëy ba nit boole ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ko jox xëy waaye Xadija di dégg ci yonent bi ay jukko yu baax boole ko di ko ci gis ci moom ba tax mu sàkku ci yonent bi mu denc ko soxna nga xam ne Xadija moo sàkku ci yonent bi ngir mu doon soxnaam te li ñu baaxoo gis àdduna mooy góor moo daan sàkku jigéen denc ko waaye xelam mu ñaw ak am njortu gu rafet ne kii mën naa doon dara ëllëg ndax boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkut ab yonent waaye Xadija boobu am xelam mu ñaw tax na moo sàkku ci moom denc ko ginnaaw bi ko yéen saa sallam dencee soxna bu magee ko fukki at ak juróom moom Xadija yàlla defal leen tawfeex ñu am ci njaboot gu barkel yéen saa sallam bi ko yàlla yónnee Jibril ngir mu dangal fi ko alquran bi mu tiitee dafa dem ci soxnaam Xadija naan ko zammi looni muur ma bi ko Xadija muuree ba mu dal mu laaj ko wax ko li ma gis waaye na mu def mooy dana ko wallahi yàlla du la gàcceel ndax yow da nga jokk ak mbokk da nga warmaal ñi lott ñi ne kon nag yàlla du la gàcceel waaye bëgg borom këram dal rek tax na mu def noonu waaye yëmu ci loolu da ko yóbbu ci koo xam ne waraxa ngir mu dimbale ko ci loolu nga xam ne moom la yéen sallam gis jàppee ko muy ay génn te boobu lu ko yàlla woon jëxëral la muy Jibril waaye jël gi nga ko jël yóbbu ko ci ko mën a gindi rek loolu ci xel mu rafet la ndax yii saa góor am jafe-jafe dem ci soxnaam waaye da koy yokkal problème yi waaye mat gi ne ci Xadija tax na yéen sallam ñëw ci moom mu mën koo dalal ci boppam ginnaaw loolu muy mën ko yóbbu ci ku mën a faj soxlaam ginnaaw loolu Xadija bu masaan dégg ci nit ñi koo xam ne daraan ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraan jël alali boppam seeti kooku bu ñëwee daal koy taral buy dem na ko yow ka mën na ko man la Xadija soxna Muhammad kooku lam ci rek mooy sallallahu alayhi wa sallam te kooku noonu yonent bi loon démb ay teraanga ji Xadija def ci moom tax na tey mu doon ab soppe ay ñëw gi nekkoon ci moom moo tax loolu waaye li ko yàlla fay mooy borom këram cofeel gi moom ci moom ba ni muy faatoo dafa ne ci moom ndax wax na ne Xadija faatoo na lu yàgg insan di ko tudd ci ay soxnaam boo xam ne soxna Aysa mës na cee mer ne ko Xadija xam ne nekkoon genn màgget gu jigéen rek bu la yàlla séddoon te yàlla sédd na la soxna ko gën yéen daal di mer ne ko wallahi yàlla séddoo ma soxna soo gën waaye mar gi newoon ci moom moo tax yéen sallam cofeel li nekk ci Xadija nekk na ci moom ba keroog muy faatu mu bàyyi xel Xadija
wax nañ ne ay mbokki Xadija yéen sasan daa leen woo di leen teral ginnaaw Xadija soxna Aïsatu doomi Aboubacar la woon waaw yéen sasan daan wax naan jël leen seen xaaju diine ci ndaw si xes yi ngir ñu xam ne kon doon jigéen taxut a bëri xam-xam ndax Xadija Aïsa ko bëri woon xam-xam la ndax li yéen sasan seere ci moom ku amul xam-xam dañ ko seere ci moom te ginnaaw yenent bi saaba yi daana ñëw ci moom di ko laaj ay yenn masala mu leen koy leeral te loolu mat gi newoon ci moom la ginnaaw Xadija ginnaaw Aïcha Umu Salama soxna yenent bi la woon biñ ko may yenn sallam da fekk mu nekk am mag tolloon ci côté màgget mu ne ko man de mag la te damaa yor ak njaboot gu sew teg ci damaa fiir yenent bi sallam ne ko bu nekkee mag gi maa la mag bu nekkee fiiraangi naa la ñaan yàlla mu dindi ko bu dee njaboot gi moom yàlla dana ko aaral boppam waaye Umu Salama moom dafa nekk ko nit ku woy ci boppam ndax borom këram borom kër bi ko njëkkoon a yor dañ ko rey ci xayrub Uhud bi mu koy labal da ko waxoon ne ko ndax rusoo di jaamu ay xërëm mu ne ko mu nekkee daal ci fi li nga war sama diggante dëgg la seeral ne yàlla lu am la Muhammad yént yàlla mu ngi ko seeree mu dugg ci diine te dañuy wax ne dugal kenn ci diine moo gën adduna li ci biir waaye Umu Salama moo feex ba borom kër boobu dugg ci diine ginnaaw Umu Salama Maryam di yaayu Isa dañuy wax ne borom këram di Imran dara ñëw ci moom dafa fekk benn firi boo xam ne bu dee noor la firi bu warta am bu dee nawet la du am mu fay fekk ay yoon benn bis mu ñëw ne ko yaa Maryam anni laki haza mu ne ko xaalatu huwa min indillahi inna allaha yarsuxu ma yasaw bi xayri xisaab waaye xelam mu ñëw tax na mu tond bi mu ko laajee ne ko lii moom lu ko fi indi mu xamal ko ne ko yàllaa ko fi indi ci ay coobare boppam daa dama bëgg wax ne mat dëgg ci jigéen lañ ko gën a xaar ci góor mat ak mat ndax xelam mu ñëw tax mu tontu loolu mu nekk xikma ju réeréy Musaylimatul Kazzab bi mu wootee ak nubuwa am na gone gu naan Nasib bintu Kaab yéen salam da ko joxoon ab lettre ngir mu jox ko Musaylimatul Kazzab di ko wàcc ngir mu tuub duggaat ci diine Nasib bi mu demee ci Musaylimatul Kazzab di ko waat ci diine Musaylima dana ko ndax gëm nga ne Muhammad yàllaa ko yónni mu ne ko waaw mu ne ko ndax man gëm nga ne yàllaa ma yónni mu yëngal bopp bi mu waxaat ko ba muy ñetti yoon mu ne ko kaay mu ñëw ba ci moom mu ne ko ndax gëm nga ne Muhammad yàllaa ko yónni mu ne ko waaw mu ne ko ndax gëm nga ne man yàllaa ma yónni mu yëngal bopp bi mu dagg aw cëram di ko def ba mu nekk ay ab sàmm waajur mu jigéen ba mu yégee loolu mu wàcc ci yàlla ne noppi naa laalaat meneen ndox li fekk faywul deretam jooju nga xam ne moom lañ ko reyal bi yéen sallam wootee xare murtadoon yi wax na ne xeex na ban jam ko tolloog ñaar fukki jam-jam ak nangam taxul mu tëdd bi mu déggee ñu ne rey Musaylimatul Kazzab ci lay doog a tëdd faatu ne ndax waat gëma waatoon dañ ba tey kon ak dogg tamit jigéen lañ ko gën a xaar ci leneen ndax ñoom dogg googu yàlla dañu defal leneen ba tey tamit ci saxaaba yi koo xam ne dafa amoon borom këram demoon xare yàlla séddoo leen benn doom bu góor doom jooju daal di faatu bi mu faatoo mu denc ko ci néeg bi ba borom këram ñëw mu defal ko reer yaxasoo bi mu noppee mu ne ko diw kat daa faatu mu ma ko nax mu ne ko bu ma la ko waxoon lii nga def lépp doo ko mën a def mu xëy suba dem ci yéen daasala wax ko yéen bi ñaanal leen neen yàlla na yàlla barkeel seen guddi wax na ne njaboot gu barkeel juddaan ci ginnaaw bi waaye ci jamono biñ toll nit day am problème boppam rek soxnaam dolli ko ci yeneen waaye soxnaam sax dalal na ko ba coono yi mu jële woon ci xare bi des na ko fàtte ay doom jooju mu faatu la tamit fàttali na ko ba keroog mu aajum di faju mooy reer na ànd naan suñu da ko nettal ci mañ moo nee na benn téere bu mu ko nettali daan ne dafa amoon ci gaa yu baax yi soxna soo xam dafa jëloon doomam jox ko benn yarekat ne ko ngir mu yaral ko yarekat bi yónni gone gi bi mu ko yónnee mu lab faatu mu yónnee soxna ci ko wax soxna ne leen yàlla deful loolu ne ko da muñ xam ne yàlla la ko joxoon moo ko jëlaat mu ne leen yàlla deful loolu biñ ko sonalee mu ne nañ ko won fi mu faatoo biñ demee ba fi gone gi faatoo mu tudd aw turam gone gi jub mu ànd ak moom dem borom xam yi fi la koy daal gàtt ñu laaj ko ci benn borom xam yi fi newoon mu ne yàlla boo àndee woon ni nga war a àndee ak moom des sa njaboot dara te taggu la kon dafa mel ne baax li muy baax ci jigéen lañ ko gën a xaar
ndax soxna soosu baax a tax doomam faatu woon ak ñooy tudd turam mu jot ci. bu dee ñun murid yi suñu royteef muy soxna Seexul Xadim waajur mu jigéen soxna Jaaratullaahi ay xar baaxam moom kenn mënu koo jeexal waaye ni ñu def ci ñaar ñu def rek tënk yu gàtt rek wax nañ ne maama am sali mas na ko fekk muy lem ay yére boppam mu ne ko sa yére bi dafa rafet ma bëgg nga jox ko soxna su mag si wax na ne soxna Jaar daf jël yére jox ko maama sa am sali ne ko da ko doon tooñ waaye mu xamal ko ne ko moom lépp lu mu dégg mu bokk ci ay bëgg-bëggam dafa am yéene def ko. ginnaaw loolu xam ngeen ne Poroxaan moom dëkk ba am na daara am hôpital am lépp loo xam ne dëkk dana ko am te moom jigéen la kon dafa mel ne lépp lu baax ci jigéen lañ ko xaar te alxuraan dafa ne wa man yaxmal min saalihatin min zakari aw unsa wa huwa mu'min gépp góor wala gépp jigéen gu def lu toll na sarratul baax yàlla des na ko fay te alxuraan wax na ne innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaat fu mu tudd góor rek teg fa jigéen kon ñoom lañ xam ne société dañ cee bokk bu baax a baax ay parité yooyu ñu xeex lii da ko gën a fàtte mooy fexe ba société bépp baax ndax ñoom bu nu baaxee nit ñi baax bu nu melee neneen nit ñi dañuy xaw a mel neneen ndax ki nga xam ne moo rey Seydina Aliyu muy Ibnu Maljam sabab yi tax mu rey ko ak te Ibnu Maljam xam nañ ne ku mënoon a jàng alxuraan la jamono Seydina Omar xam nañ ko indil këram mu jege jumaa ji ndax moom dafa mën alxuraan waaye sabab yi tax mu rey Seydina Aliyu ak jigéen gu mu doon ngoro mu wax ko ne ko boo bëggee ma doon sa soxna danga may reyal Seydina Aliyu bu ko defee muy can gi waaye li muy baax tax na mu rey Seydina Aliyu te teew dañ ko rey kon a bëgg xamal ne société bi ñi fi boo baaxee bu jigéen ñi baaxee rek ñëppee baaxoon waaye ñun bu ñu yéesee rek day def ay jeex ci réew mi amaana sax yu sew sewaan yii di am ndax du ñoom ñi ñàkk jubal ko waral moo tax nan koy bàyyi xel bu baax sabab bi tax ñu yokk nag dafa am genn gone goo xam ne ay atam weesoo gut ñaar fukki at ak ñaar ñu koy tudd ci yenn moom mu am fitu di génn di ci wax te ñu xam ne ci société bi la bokk buñ ko beddi dañ ko war a waxtaan ak moom ay xamal ko ne ko ñi fi gën ñépp ci diine islam ay jigéen lañ woon ndax la ko dugal te loolu ko gëstu ba ci biir ay maanaam roy ay tubaab la wala gis ñeneen ñu koy def te ñooñu bokk ba ci biir ci ay tubaab lañ ko gisee moo waral saw yi kon ñooñu moom li koy saafara loolu dong la mooy fexe ba xam loo leen ñi fi newoon ci ay jigéen te def ci loo xam ne kenn du ko fàtte ndax Aline Sitoé Diatta li mu def ci l'islam ci Sénégal ñëpp gis nañ ko xeex la def ba dëkkam am benn àq bi bëggoon a not waa dëkkam tax mu joxe boppam ngir ñu ray ko ak jigéen ñi talaatay ndeer xam ne ñoom góor ñi néew ñu fi ñoom jigéen ñi kese fi ne ñu xam ne bu ñu génnee Dakar jàmbaar ñooy dañ leen rey ñu mujj tëju ci benn néeg xaru ngir bëgg a dëgg seen dignité ak ñeneen ñoo xam ne ñii aada ci diine ji ñii ci aada ji kon buñ xoolee ci ñooñu rek ñëpp war a jubal ndax bon gi bëri na lool ci jamono waaye jigéen ñi ëpp ni ma ko baax a waxee néewaana léegi jigéen ñoo xam ne jaxasoo góor te amaguñ borom kër léegi defuñu ko muy dara te lépp mbon gee bëri léegi moo tax waaye bu leen xamalee ñoom cër bi ñu am ci diine dana gën a góorgóorlu baax ndax dañoo jàpp ne ñoom diine amuñ ci cër ndax wane miraas da naan nañ góor ñaar jigéen benn jàpp ne diine joxu lañ cër déedéet loo xam ne jigéen ci sabab yi góor ko war a yor moo waral loolu lislaam di def ci miraas waaye loolu rek ku bëri cër la ci diine ji ku bëri cër la ci société bi nga xam ne ñoom société leen soxla diine ji soxla leen aada ji soxla leen kon ñu war nañoo góorgóorlu fexe ñoom ñëpp képp kuy jigéen di jubal ndax buñ jubalee rek ñëpp ay maas yi di jubal ndax ñëpp ñoo leen roy ndax xareb Uhud indi di soxna Abu Sufyaan dafa newoon ci ginnaaw góor ñi di leen woyal nan leen ñu ngi leen lalal ay lal yu baax ci boo leen dawut jàmbaar ak seeni noonu ñu def leen ay buur nga xam ne ñoom def na loolu wax jooju ma wax tax na ñun ñëpp dañ doon góorgóorlu kenn ku ne di def wane sax njàmbaar ñu ci bëri ñu rey leen ci ngir wax jooju mu wax waaw ak ñeneen
daanaka fi ñu koy jeexale rek ndax buñ ci doon jëli ay masala du jeex. jamono Seydina Omar dafa amoon soxna soo xam ne borom këram dafa demoon ci xare yi yàgg lool mu lal darabam bu weex toog tiim ko tiim dañ ko waxee cuuraayam ak yeneenam di way ne aka neexoon mu gis góor gu mu mën a tëral ci lalam bii ginnaaw bi mu defee ay waajtaayam ba noppi fekk Seydina Omar dafa tàmmoon guddi mu jug di doxantu mu dégg li muy wax mu ne waaye kon moom jëkkër ne fi des na ko mën a muñ loo yàlla ndax dafa tukki ci ni ba waxee Seydina Omar dem ci doomam ji naan Xabsa ne ko jigéen ana ñaata weer lay toog di soxla borom kër ngir ñu jaxasoo wax na ne Xabsa dana ko ndax bàyyi rusoo ma laaj ma la loolu mu ne ko diine amul kersa mu wax ne ko ci xayma juróom-ñaari weer doy na nga xam ne dafa mujj wax ñi ne ci armée bi ñëpp ñu ñëwaat ne leen képp ku ci toogati lu yàgg na ñëw ci sax nemme ko moom doog a delluwaat nga xam ne kon kooku mënoon naa mooy yàlla waaye defu ko da koo jàmm ba yàlla saafaral ko jàngoroom jooju kon jigéen ñëpp noonu na war a mel ñi nga xam ne amul borom kër war nañu mën a am doylu ci seen bopp xaar ku baax takk leen ñoom sëy ko jaamu ci yàlla waaye bu ñu jàppee ne taxawaalu gi wala leneen mënees na cee avancé déedéet leen rek la leen jural ay jàngoro wala gàcceeg adduna ak alaxira ndax Mamadou Dia ba fii ne jigéen ñi doon taxawal ñëpp fexoon na wutal leen ñu liggéey bu baax waaye ki nga xam ne moo yàq réew mi di Senghor moo leen may carte yooyu ñuy taxawaaloo moo tax ñu bëgg ñoom daal ñu xam ne moom société boo leen soxla te bu nu baaxee société bu baax te ñu xam ne ñi fi baax ñëpp yàlla sabab ci jigéen la ko jaarale ndax Sayyidinatu Mariama ker bi amee doom ñu ne ko yow Ibnu Imran ni nga baaxee nekk te yoo da nga koy wal taxawal li nëbbatoo jumaa ji bi mu jooyee ba sonn amul koo seetal yàlla ko seetal ndax doom ji di liirutee xepp moo wax ne xaal inni abdullahi aatiina al kitaaba wa jaxalani nabiyyan wa jaxalani mubaarakan aynamaa kuntu kon nga xam ne kon ñi fi baax ñëpp yàlla ci jigéen la jaar ci ay sabab moom ñaan gu waajurum daan ñaan am doon ju baax yàlla fay ko mu jur ab yeneen di ak ñeneen ak ñeneen kon li wax sàng rek bëri na ci diine ji ñoo xam ne ay jigéen lañ te fu diinaaga ñoo ko fi yóbbu bëri na ci aada tamit ay jigéen ñoo ne fu Afrique àgg seeni njàmbaar rek fa àggal surtout nag Sénégal ba tax na suñu jigéen ñi ñu bëgg ñu xool ci ñooñu bu baax te bañ a jéggaani ñeneen ñuy roy te xam ne ñooñu duñ ñuy roy def di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp ak jëriñu wa aleykum salaam wa rahmatullah